la guerre entre Iran ak Israël waa ahlu neutre dégg naa ñu ngi neutre ba léegi sama yenn ustaas yi maa ngi jot seen xutba ci vendredi passé di wane ne ba léegi dañoo neutre faruñu fenn ñoom tey dama bëgg ñu waxtaan ñi nga xam ne ay jàngkat lañ ak borom xel yi ñoom laa bëgg ñu waxtaan waxuma ak booy yi nga xam ne nag lu seex diw wax wala lu ustaas diw wax wala lu sëriñ diw wax rek sam an wataa duñu xalaat jéemu ñu jàng gëstuwuñu waxuma ak ñooñu mën ngeen ñu abal ñu waxtaan nañ jàngat suuratu Rum mbokk yi suuratu Rum li sabab aayaat yi njëkk yi li ko sabab li tax mu wàcc demal ci kutubu tafasir yi bari ak ci kutubu asbaabu nuzul yi bari nga dem liir ko waa Rum ak waa Faris dañoo amoon xeex bu dox seen diggante waa Faris gañe ci waa Rum waa Faris mooy Iran tey Romains yi ak Perse yi ñu si doon xeex léegi nag ba Perse yi gañee Romains yi waa yéefar yi nekkoon Màkka kontaan ci lool ndax ñoom ak waa Faris ñoo bokk di nekk ay jaamukat xërëm waa Rum ñoom ay ahlul kitaab lañ di ëpp ci ñoom ci diine yonent Yàlla Isa lañ nekkoon ay nasara lañ woon ñu dem ci àgg ci ba di ñaawal julli naan leen gis ngeen ni Perse yi def Romains yi bés bu ñu jàmmaarloo ak yéen julli noonu lañu leen def ndax Perse yaa ngi nii ay xërëm la ñuy jaamu ñun ak ñoom ñoo bokk li ñuy jaamu gañee nañ ñi nga xam ne nee nañ yeeyaay dañoo yor téere seeni mbokk lañ yéen a bokk li ngeen gëm mbir mi nag metti jullit ñi metti saxaaba yi ku ci mel ni Seydina Abubakar ni Siddiq ci la yàlla wàccee alif laam miim ghulibatir ruum fi adnal ard bani aayaat yi njëkk yi bi ci yàlla di nettali ci xew-xew boobu Seydina Abubakar ni Siddiq yeneen tib di ko xamal ni Ruum dinañ gagné Faris entre 3 ans yi jàpp 9 ans yi ci bid'e sinin 6 ans yi jàpp 7 ans yi Ruum dina ci gagné Faris Seydina Abubakar dem na ba àgg ci mise moom ak Ubay ibn Xalaf ak ñoom Umayya jamono jooju loolu araamul woon teg bés bu Ruum gagné mu jël loolu nga xam ne moom lañ teg ginnaaw ga nag ndeysaan Ruum daal di gagné Faris am na ci mu arrêté yi saxal ni sax ci xare Badar ci at moom mooy ci ñaareelu at mi ci gàddaay gi ak yi ñu demee jamono jooju la Ruum gagné Faris waaye mbokk liñ ci jàngee mooy imaginel ñaari ñoo xam ne bokkuñ ci millatul islam ñoo doon xeex yàlla jëlloo jullit ñi position ñu far ci waa ahlul kitab loolu moo waral gis nga wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara waaye loolu tamit moo yóbbee jullit mën na takk ci juif yi mën na takk ci nasaraan yi ndax ñoom ay ahlul kitab lañ waaye du takk ci mushrik allahu akbar léegi imagine li ma fa bëgg a jàngale mooy xoolal yàlla jëlloo position jullit ñi ci ñaar ñi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp duñ ay jullit kon lan nga ciy jànge te ba pare yàlla yemul foofu nee na bés bu Ruum gañee Faris wa yawma izin yafrahul mu'minin bi nasrillahi yansuru man yasha bés bu yàlla dimbalee waa Ruum bañ gañee waa Faris jullit ñi dinañ kontaan léegi nag yow nga nekk fii say mbokk jullit nga am loo wuteeg ñoom nga xam ne lu ëpp sax ci ay furo ngeen wute woo leen ci usul léegi nag nga ne yow doo ànd ak ñoom parce que lan nga jàppee leen ay yéefar wala nga jàppee leen bokk ak ñoom pas-pas subhanallah jamono ji xoola position bi yàlla jëlloo jullit ñi mu farloo leen ci waa Rum ndax ku ne xam ne ni waa Faris islam mu ngi fa dugg ci xilaaf Seydina Seydina Omar ibn al-Khattab ci xare Qadisiyya ci lañ ubbi Faris ci njiital Saad ibn Abi Waqas ba ci ni ko Abu Ubayda dollee ay jays ay soldar def nañ ci vidéo bëgguñ ci delluwaat ku dellu ci compte bi wala ci page bi wala ci seen YouTube bi di nga ci fekk vidéo yi leeral nañ ci lu baree bari jamono jooju la fa lislaam dugg ci la fa commencé am doole bon léegi nag lii nii rek war na mën a tax ñu ànd ak tey suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Iran ci xeex bi ñuy xeex ak juif yi te bu leen fàtte ni waxoon naa leen juif yi ñooy ñi gën a bañ jullit beneen bi mooy wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa la yakunu amsalakum ba aaya bi wàcce nga xam ne yàlla dafa waxoon mu ngi ci artu jullit ñi àndoon ak yonent bi naan leen bés bu ñu leen laajee pour ngeen joxe ci yoonu yàlla ngeen di naylu ak a bañ a joxe na ngeen xam ne yàlla dina leen wuutal ak ñeneen ñoo xam ne dinañ fi ñëw remplacer leen di joxe seen alal ci yoonu yàlla mu jaral leen diina ci jaral leen lépp saxaaba yi dañoo laaj yonent bi ñan lañ yàlla di wuutalal su boobaa yonent ba muy wax lii fekk Salmaanul Farisi mu ngi toog wetam yonent bi dafa jël loxam teg ko ci mbagg Salmaanul Farisi mu ne haza wa qawmuhu walaw kaana diinu inda suraya la tanaawalahu rijalun min al furs am riwaaya bu ne rijalun min faris hadis abi hurayra yénti ba mu waxee saxaaba yi boo leen joxewul ci yoon yàlla jaayante woo leen ak diine ji yàlla dina leen fi jëlee indi ñeneen ñoo xam ne dañuy jël diine ji ngëpp ko mu jaral leen lu ne ñu laaj ko ñoo ñan la mu ne Salmaan mi ak ay nitam mooy waa Faris te hadis bi man sama mahallu saahid ci hadis bi ci li ma bëgg a expliquer mooy gis nga li yàlla doon wax ni bés boo leen wanee diine ji ginnaaw yàlla dina leen wutal ak ñeneen ñoo xam ne dinañ téye diina ji taawu ko mooy xoolal tey réewu jullit yi bëri
ba ñu sukkee jébbalu ci kanamu noon bi di Amérique ak juif ak yooyu mennum Iran ñoom ñoo sigg bañ conditions yi ñu leen di teg bañ nooteel embargo nañ leen fi ay at ñu tëju di liggéey ba am seen souveraineté boo xam ne foo ko natt ci wàllum li ñuy liggéey xool nga gis nga yu bari ci seen sawaarix yi seen wàllum nucléaire lu ci ëpp ñoo ko gérer seen bopp ñoo koy liggéeyal seen bopp seeni oto ak seeni lépp ñoo koy liggéeyal seen bopp te ñu nekk ay réewum jullit ci jamono joo xam ne xoolal waa Saoudia kan moo garanti seen sécurité Saoudia sañ na am yenn position yi ci kanamu Amérique xalaatu ko sax xoolal Iran ak ñoom tey ak ñi ànd ak ñoom subhanallah moo tax xadis bii ni jar na jàngate donte ne sanad bi am na ay maqaal waaye sama mahallu saahid laa doon indi ci wax kon nag ayatul qur'an yi laa bëggoon ni jàngat ko ak xadis boobu ma indi woon bu leen fàttee abonné suñu seen YouTube Xamle TV di invité waat mbokk yi rawatina sama moroomu tuut tànk yi booy yi dem leen ngeen jàngi te bañ a yem rek ci dégg naa seex diw wala dégg naa oustaz diw dafa am lu nekk ci ginnaawam te buy wax da koy sóoraale yéen nag fexe leen ba am islam goo xam ne dul ci am benn parparloo boo leen di far ngeen far ci dëgg ndax kat jàngulu am solo la mës naa waxtaan ak benn mbokk ma wax ko benn xadis mu ne xadis bi xadis daif la ma ne ko la moo tax xadis bi nekk xadis daif limal ma ñen ñu nekk ci sanad bi munul sax lim ñi nekk ci sanad bi ma wax ko ñi nekk ci sanad bi ma ne ko léegi wax ma ci ñi nekk ci sanad bi kan lañ fi jam kenn moo ko jam te kenn ko ki ko jam am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ko gën a nekk siqataw siqal nañ waa ji nga ne xadis daif mu ne Cheikh diw en tout cas Cheikh diw moo ne xadis bi xadis daif la ma ne ko Cheikh diw nga ma lay laaj yow foo jànge ak foo xamee nga naan ma ay Cheikh diw dem leen ngeen jàngi te ngeen gëstu ji xam-xam du ay dégg naa Cheikh diw wax na lii Cheikh diw wax na leen da ngay fexe ba Cheikh diw fu mu sukkandiku bay wax nga fexe ba gis ko teg ci sa bët sukkandiku fa di ko wax moo gën toog rek ñu naan leen allaamatu diw tadiifal na xadis bi allaamatu diw tawsiqal na diw allaamatu diw jarxana diw te jàngi woo dem leen ngeen jàngi wassalaamu aleykum wa rahmatullah